Donc je n'ai pas à parler de la famille. Tout va coûter. Merci. Afiangan koy kay si min kaba buta mo ñu won gannaaw faam bu da mo def dakar les ferrailles de Colobane lañuy présenter délégation bu mag bobu nga xamné yek ci nañu sank muy cham et frère faam bu da tuba kuta ñu don ay ferrailles ne ko bu ta Colobane ki ko jité nak di bara cham bas cham ak ki nga xamné moy abdou djum dambo cheikh sey may cham abdou cham galas Tuba kuda dan na fambuda.